أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولحجاب النفس ستة أصول تقطعها همة من يبقي الوصول. إكثار أكل مع إكثار الشراب، إكثار قلطة بلا روم صواب، وكثرة الكلام كثرة المنام، وغفلة عن ذكر خالق الأنام. من أول حجاب النفس ñeexal na kiiraayu bakkan sittatun juróom benn usulun yoo xam ne ay cosaan lañu, waaye taqtaxuhaa dina ko dagg himmatu man yittey koo xam ne yabxi dana sàkku al wusula ak àgg ci boromam. bakkan dafa am juróom benn kiiraay yoo xam ne dafa cosaanoog moom, waaye kiiraay yooyu képp koo xam ne dafay sàkkoo àgg ci boromam, yittewoo gëmu yittewoo jokk ci boromam moo mën a dagg kiiraay yooyu. ba ci jëkk mooy eksaaru aklin, mooy bëri lekk lu bari, kiiraay la. waaw dafa bokk ci takkoog bakkan. ma iksaari sharab, ànd ak bëri looy naan. iksaaru xultatin, ak bëri jaxasoog nit ñi bilaa raw mi sawaab, ci lu dul sàkku am njub. ñett wa kasratul kalaami, ak bëri wax di wax rek wax ju amul njëriñ. kasratul manaami, ak bëri nelaw muy juróom. waaye wa gaflatun, ak sàgganee an zikri xaaliqil anaami, walis tudd aji bind ji bindee fii te mooy yàlla, ak sàgganee tudd yàlla. yii juróom benn cosaan lañ yoo xam ne dafay xiir bakkan, waaye nag yittey aji namm dem ci boromam moom rekk ko mën a dagg. wa saxa ana taatal jalil laha salaasatun min al usul, awaluha al xawfu wa saaniha arraja wal hubbu thalisan li zil usuli jaa. alaamatul xawfi min arrahmani tarkul maharimi bila tawaani. alaamatul rajai ragbatuka fi taati rabbika bi nahjil muqtafi. alaamatul hubbi li zil jalali shawqu inabatin ala tawaali. mu ne ko saxa wét na ana taatal jalili naka topp yàlla mu màgg mi laha ñeel na ko salaasatu ñett minal usuli ci cosaan. awluha ba ci jëkk alxawfu mooy ragal, wa saaniha ñaareel ba arraja mooy yaakaar, wal hubbu cofeel mooy soppu, jaa a dikk na saalisan di ñetteel lisil usuli ñeexal yile cosaan. topp yàlla dañoo wax ne dafa am ñetti cosaan. ba ci jëkk mooy waaj faw mu ragal yàlla rek, ñaareel ba faw mu yaakaar yàlla bu wér, ñetteel ba faw mu bëgg yàlla. yii mooy cosaanu topp yàlla. léegi nag ragal yàlla lan lañ koy xamee? mu ne alaamatul xawfi mandam gam ragal min arrahmaani ci yàlla miy aji yërëme, tarkul maxaarimi mooy bàyyi yi ñu xaraamal bila tawaani ci lu dul ak yéex. mandargaay ragal yàlla ne waa ji ragal na yàlla mooy lépp lu yàlla xaraamal mu ba ko bax goo xam ne du ko waaj. alaamatu rajaa yi mandargaam yaakaar yàlla, raxbatu ko moo di sa xemem fi taati rabbika ci topp sa borom bi na jël muqtafi ci yoonu ki nga xam ne moom la ñuy xeñtu te mooy sunna yonent bi. mandarga bii tax na waa ji kur yaakaar yàlla la mooy xemem gi muy xemem ki topp yàlla, parce que topp yàlla ku ci sonn yoolub ëllëg doo nga tax, te yoolub ëllëg sa bët teguwu ca. kon loolu mooy dëggal ni kii ko yaakaar yàlla la.
waaw ku yaakaar yàlla la waaye du caagi ne li ngay wuti nii bëgg koo am tey nga bëgg kee wane ak yaakaar parce que boo ci jotee xam ne li nga doon yaakaar yàlla jox na la ko boo si jotul jàpp ne sa yaakaar sottiwul loola du tax du dëgërut yaakaar jooju kon ki sonn ci topp yàlla xemem gi nga xemem topp yàlla ngir yaakaar ci ab yool ëllëg ci sa borom loolu mandarga la ci ñu xam ne kii ko yaakaar yàlla la wala yow nga xamal ko sa bopp boobu alaamatul xubbi mandargaam sopp li dul jëlaale ñeexal yàlla muy borom màgg gi shawqu inaabatin may sopp gi ngay sopp ci sa xol ak tuub ala tawaale ci méngo mooy saa su ne ngay bëgg di dellu ci sa borom bëgg googu mooy tegtale na yow ku sopp yàlla nga wa jaa anhum anna isyaan aljalil aydan lahu salaasatun min al usul alkibru walxirsu maan walxasad faman xala minha ataau rachad walkibru qad ahlaka iblis allain walxirsu qad axraja aadama almakin wa xamala alxasadu najlahu ala qatli aqihi id hawa taqabula mu ne wajaa dikk na anhum jëlee ci ñoom borom xam-xam yi ñu ne an na asyaanal jalili naka mooy yàlla mu màgg mi ay dan ba tey lëxoo ñeexal na ko salaasatum ñett minal usuli ci ay cosaan ba léegi ni ki nga xamee ne topp yàlla dafa am ñetti cosaan yoo xam ne kii topp yàlla faw yooyu jiitu ci moom naka noonu la nekkee ne mooy yàlla it dafa am ñetti cosaan yoo xam ne bu ci benn nekkee ci yow rek loola mooy cosaanal mooy yàlla ci yow yooyu nag ba ci jëkk alkibru mooy rëy wal xirsu ak xir maan boole seen wal asadu ak kañaan fa man xalaa képp ko set na min haa ci yii attaahu dikkal ko arashadu njub nit ki su fekkee góorgóorlu na ba rëy set ci moom xir set ci moom kañaan set ci moom ak njub mën na koo dikkal fal kibru rëy xad alaka alagoon na iblis allah en ka da ko rëbb ndax iblis kat rëy a sujjóot ci aadama moo ko alak ndax jàpp ne maa ko gën ndax loolu la waxoon mais kii maa ko gën ndax yaa ngi ma bind ci lii bind ko ci lale wal xirsu xir xad axraja génnee na aadama almakin place bañ ko saxaloon aadama bi ko yàlla bindee ne ko uskun anta wa zawjuka al janna wa kullaa minhuma ay fa kullaa min ay suraqada dégg minhum mu ne ko duggal aljana te nga lekk ci biir aljana lépp loo xam ne nekk na ci biir mu nekk di lu dagan ci yow xir gim am balaa leneen yàlla parce que yàlla daf ko def caa tegoon na ko wala taqraba hazihi shajarata fa takuna min az-zalimin xir gëm am balaa leneen looloo ko génnee aljana dégg nga wa xamala xen na al asadu kañaan najlahu doomam ja moom aadama ala qatli aqihi ci rey mbokkam ma is xawaa ba làqee te qabula akuk nangu kañaan moo tax doomi aadama ci boppam benn doomam rey moromam mbokkam ca la nga xam ne yàlla nangul na ko lañ doon ñaan sunu borom yàlla nangul kii bàyyikee ki yàlla nangulut kañaanee kële ba rey ko kon gis nga ne ñett yi cosaanu mooy yàlla la ñoo cosaane mooy yàlla ndax mooy yàlla gi jaam njëkk mooy yàlla boromam mooy rëy ndax keroog ba yàlla bindee aadama sant malaaka yi ñu màggal ko te mooy jaamu yàlla ci nangul ko màggal aadama rëy moo tax iblis a lànk benn aadama bi ko yàlla bindee it ba dëkkaloo ko aljana mooy gim njëkk a def ba tax ñu génnee ko aljana giñ ko dugaloon moo di lekk ca garab gañ ko tere woon bi mu ñëwee caw suufit ba meññ ak njabootam bakkaar bi kenn ci njaboot gi njëkk a def te muy mooy yàlla gi gën a rëy moo di rey nit te la ko yóbbee mooy kañaan kon ñett yi ñooy cosaanu mooy